asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp di ñu bàyyi xel ala kulli haalin nu ngi leen di nuyu nu ngi leen di ziar ngi dañu ndokkee di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boo dañu defal ñu àdduna ak wow àllaaxira ala kulli haalin seen jataay asraar ki leen ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar tey ñëw ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ni dañ leen fas yéene jox sirru bu am solo ci wàllu xaalis muy sirru boo xam ni sirru suratul Waaqia la waaye sirru hisnul milliard fi dala maanaam adadu 1782 incha allah bi dinañ ko leeral ñu ngi ñaan nag ni ngeen teewlu vidéo bi ba mu àgg bu ko defee yenn leeral yi nga xam ne jot gi may ñu mën ko bind làmm ñu mën ko tuddaale incha allahu taala sàkku nag ci yéen képp koo xam ne gan la ci chaîne bi mu abonné su ko defee lu ñu dugal rek ngir laay biir leen ko bu mën cee jot incha allahu taala di sàkku ci yéen ñaan baax baax na tey jégglu baax di wax ni itam siru bi ñu ne indil ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di ko wax niñ ko baax waxee rek di sàkku ci ñëpp ñuy topp ñuy wattu yenn xeet xam-xam yi nga xam ne ak njabar la yenn xeet xam-xam yu ñuul yi te doy loo xam-xame alquran yi ak sekk yi nekk ci alquran ak tur yàlla ndax loolu day amul aaju yu mënta faj incha allahu taala waaye yàkkam di tax ngay dugg ci yenn xeet xam-xam yi nga xam ne lënd mu kasale amul dara ci leer te man nga la nga ca bëgg daanaka ak jeere nga ci am waaye doo ci am dara incha allah kon sirru li jalbil fulus man arada ay yajida fiddatun kasiratun wal fatu wa raj fi kulli yawmin falyaf'al kayfa sajid incha allah képp xam ne daa bëgg am xaalis bu bari incha allah taala am ubbeeku ak wërsëg ci wàllu xaalis na def li am ubbeeku ak wërsëg ci wàllu xaalis ci bépp bis nag falyaf'al kayfa na def bile kayfa incha allah sayajidu incha allah sayajidu alfiddatu kasiratun incha allah ala kulli xaalin daal képp koo xam ne yittewoo nga wàllu xaalis bu defee lii incha allah sakkare bi ñuy bëgg a tudd dana ci am lu bari incha allah sirru bi nag wax naa leen sirru bi dëgg-dëgg suratul Waaqia la kon lii lay bind suratul Waaqia ba'da kulli aaya fi suratul Waaqia taktub suratul Waaqia ba'da kulli aaya fi suratul Waaqia taktub hadi salaat sallallahu ala nabi bi ci siixa na bind sallallahu ala nabi ci siixa bi muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiixu darajaati wadud doo def nag ar rafiix bi doom alif ak laam waaw muhammadin rafiixu darajaat nii lañ koy binde waaw ngeen bàyyi ci xel salaat gi mas nañ cee jàngale lu am solo war leen fi mu génn ci hisnul milliard fi da muy ñaar fukki milliards yu lew xaalis yu lew mooy 1782 boo xoolee 1782 moo tolloo ak salaat wala nabi bi ñu indi muy allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'u darajaati wadud te 1782 mooy hisnul milliard fidda am na itam men aaya bu mu jàpp bu nekk ca suratul ba nekk ca sabbaha lillah suratul hadid am na aaya bu mu fa jàpp yaakaar naa mas naa ko indi ñi ma yàgg topp xam nañ ko nag aaya bu am solo waaye nag bii booy bind suratul Waaqia 99 aaya la 99 aaya la ci riwaaya Warsh ci téere bi nga xam ne téere imaam Warsh la maanaam téere bi nga xam ne téere Warsh la boo xoolee ci téere boobu aaya yi 99 aaya ngay am 99 di adat bu yéeme waaye nag booy bind suratul Waaqia ci 99 aaya yooyu yow mi nga xam ne téere Warsh bi nga yor nag laa la wax 99 aaya la doon 99 aaya bu ne salaatu ala nabi boo ko ci dugal muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiixu darajaati wadud da nga koy bind 18 fois 18 ci aaya bu ne 18 mooy ban adat mooy adadu allahu akbar mooy adadu xayu léeg-léegi xel mi day xaw a fat waaw 18 mooy adadu xayu mooy 18 ayu turu yàlla la boo xam ne mooy tegtale daanaka mën ngaa wax lépp lu dund ci xayu la dunde allahu akbar yàlla daal moom mi nga xam ne xayyun laa yamut moom mi nga xam ne mooy dund te du faatu te lépp lu dund
lu ne moo ko dundal daanaka ci turu yàlla wi ñuy xayyu ci la lépp dundee incha allah leeral ma ñu fan bu gudd ak dund gu barkeel incha allah. ñu ngi jégalu nag dañuy bëgg li ñuy leeral mu mën a leer ci ñëpp moo tax ñuy def suñ kéem kàttan ci génne yooyu ndax da ciy am solo am na ñoom xadat yi di génne istixraaj ci turu yàlla day sawarloo moo tax te bëgg nañ ñun ñëpp sawar ci turu yàlla ak ayatul quran te bañ a sawar ci leneen lu xeetu njabar ak yu mel noonu moo tax kon ayyu 18 la ci 90 aaya bu ne boo ci dugalee salaatu ala nabi bi muy biñ leen tuddal sànq nga dugal ci aaya bu ne ci 99 aaya 18 su ko defee yaa ngi am ci salaatu ala nabi 1782 ndax lan 18 boo ko multiplier par 99 maanaam nga dar ba ko 99 fois nga boo ko foyee boo ko laa bëgg a wax par 99 maa nga dar ba ko 99 18 da ngay am 1782 1782 nag moo tolloog salaatu gi moo tolloog instona milliard fidda moo tolloog allahu sam xayusun bi nga xam ne du ci mën a ñàkk bu ñu indi sikar bi moo tolloo itam aji xay doon sama xasun ak béy na yum jàpp turu yàlla daal la bu day waar waaw ok 1782 béy na turu yàlla yu day waar yum jàpp waaye boo ko defee ni ñu la ko waxee soo paree yaa ngi koy boole ak xawaatim murabax bi nga xam ne allahu sama xayusun nañ ko tëggee moo nekk nii leen ko xawaatim bi moo nekk nii nekk xawaatim boo xam ne allahu sam xayusun lañ ko tëggee nekk xawaatim murabbax boo xam ne dañ ko bàyyil baytu xaal léegi nag ci biir xawaatim bi boo xoolee li ci dem moo tolloog 1782 ba léegi 1782 nag allahu sam xayusun la waaw waaye ci siixa bi doo jël ajaay la dun allahu sam xayusun bi ngay jël allahu sam xayusun 1782 boo xoolee foo ko wàcce ci wet gu ne rek 1782 la war a jox kon daal ngeen xam ne xawaatim bi saytu nañ ko baax ba gis ne amul benn dam-dam ndax léeg-léegi ñum ta mën nañoo gaar waaye bii saytu nañ ko baax ba amul benn dam-dam ku ne ci yéen rek mën na ko daal di jëfandikoo incha allahu taala léegi ñu indi leen werdu wi li nga xam ne moom ngay werdu ci ginnaaw saa yoo sango solu wàq bi ak xawaatim bi ba pare ci bis bu ne yaa xam suba nga ko sangoo wala ci ngoon gi ala kulli haal waxtu wum ci mën na doon rek bu ko defee li ngay werdu astaghfirullah mi amara te mooy 100 fois téeméer yoon salaatu ala nabi moom it mi amara incha allahu taala su ko defee nag nga daal di jàng sootul waqe nga jàng ko ñetti yoon waaw sootul waqe mooy saar waqe ba mu àgg nga jàng ko ñetti yoon ba pare nga jàng allahu nga werdu allahu sam xayusun 1782 am na ñu jàng sam xayusin benn la rek 1782 moom nag ci adadu nafsi bi nga koy si kar moo tolloo ak salaatu bi waaye moo tolloo ak itam instuna milliard fidda di 20 milliards yu lew incha allah su ko defee nag ngay wérdu allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi darajaati wa duut salaatu bi nga di ko wérdu ci 198 lii mooy wérdu yi nga xam moom nga wérdu mudda tisxata ayamin mutawaliyatin nga di ko def ci diiru juróom-ñeenti fan yu toftaloo incha allah taala lii daal ala kulli haal képp ko saxal ci diiru juróom-ñeenti fan yi incha allahu taala danga ko beggu mat sëkk incha allah léegi nag ci waqan bi boo xoolee li nga xam ni moom nga ci am ci li nga ko jàng ci diiru juróom-ñeenti fan yëpp boo xoolee yaa ngi ci am 27 waqan waaw yaa ngi ci am 27 waqan juróom-ñeenti fan bu ne nga jàng ñetti waqan maam da ngay jël rek 3 nga voix ko nga darb ko ci 9 ngay am 27 yooyu nag dafa doy waar mooy waduudu jaayib waaw 27 moo tolloog waduudu jaayibu te istiqraaj 1782 dafa bokk ci nga jël ismu saat muy ismu allah nga darb ko ci 27 allah nga darb ko ci 27 da lay jox 1782 muy 66 nga darb ko ci 27 darb mooy faa rek waaw incha allah lay kon da ngay xam ne am nga 27 ci sor waaqa 27 tolloog waduudu jaayib nekk ñaari tur yàlla yu am solo boo pare sama xayusun bi ci 1782 ci diiru juróom-ñeent fan bi yaa ngi ciy am 16038 waaw yaa ngi ko ci am ndax benn fan bi 1782 la ba pare nag ci salaatu ala nabi bi muy allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'u darajaati wa duut
198 yi moom bu àggee yaa ngi ciy am bu diir juróom-ñeenti fan yi àggee yaa ngi ciy am 1782 tolloog itam sam xayusun allahu sam xayusun lii daal mooy li nga xam ni moom ngay am ci adat bi nga xam ne moom nga sikkar ala kulli lii nag nekk secret bu am solo boo xam ne képp koo def incha allahu taala bu neexee yàlla doo ko rëccu ndax sirru la secret la te lépp alquran la ak turu yàlla képp koo xam ne daal bëgg nga yoonu nuraani yu leer boo xam ne njariñ la lu antoog lor na nga ko jëfandikoo ñu ngi ñaan nag képp ko jëfandikoo yàlla sama borom def ci barke incha allahu taala tey sàkku ci képp ko ñuy topp mu di ñuy defal ñaan bu baax incha allahu taala jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bu la xam-xam asraar yi teelee aboneel ci jotaay bii di Firdawsi Asraar yow mu yor sa téléphone nag ni ngay abonné na ngay bës foofu daal di aimé vidéo bi mooy like ko daal di bës foofu abonné daal di bësaat activé cloche de notification bi bu ko defee luñ dugal rek nga mën koo am incha allah